bismillah kon ñu fàttali ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy muxtaarul adab ñu toll ci xasida bi nga xam ne mooy i'tazal ñu koy wax laamit ibn ward ñu toll ci suñu dars ñeenteel muy wax naan bayna tabdirin wa buxlin rutbatun wa kila haadayni in daama qatal wax na dëgg nee na bayna tabdirin nekk na ci diggante pasaree alal wa buxlin akuk nay rutbatun daraja waaye nag wa kila haazayni bu mu ci ñaar yi rek in daama neem sax na xatala mu rey équilibré mooy nit ko di yàq alal ba mu ëpp waaye itam nayoo dangaa def li ñuy wax tawasut digg doomu di def farata nee na foofu moo baax rot ba boobu lañ soxla waaye wa kila haazayni bu mu ci ñaar yi muy yàqte alal wala nay in daama neem sax na rek xatala mu rey mooy mu yàqal boroom ndax nay ba mu ëpp baaxut waaye yàq alal tam baaxut kon nit ki dafa war a nekk ci diggante bi mu jàll wax nag ne laa taxudd bul xuus fii sabbi saadaatin ci ngàññi ay sang yoo xam ne ma daw wéy nañ innahum ndaka ñoom lay soo déet ñoom bi ahlin ñuy aji yàlloo li zalal ñeel ay rëcc yooyu nga leen bëgg a teg zalal muy taraxis yooyu nee na bul xuus mukk ci di ngàññi ay sang yoo xam ne dañ fee nekkoon di def lu baax ba jóge fi nga bëgg di teg ci seenub der loo xam ne rafetut nee na ñoom yelloowuñ loolu ëpp naa def loolu nag danga koy gis ci jamono léeg-léeg sax nga gis ko ci borom xam-xam yoo xam ne dañuy dikk di ngàññi ay boroomi xam-xam yoo xam ne jiitu woon nañu fi ak di leen xeeb te boo xamee ñoom ñoo tax ndax ci seenum njàngale ci nga sukkandiku ba xam dara wax ne wata xaafal na nga sàggan xan umóorin ci ay mbir innahu ndaka moom lam yafus te xewut lam yafus tuufuwut mooy jëriñuwut bil xamde ca cant ga illaa man dare koo xam ne xafala sàggan na moom na daa bind àqala xellu na ndax xayin gi tomb ko waaye xafala moo gën a wóor xayin gi day am tomb xafla nag mooy ñàkk paal mooy bañ a am soxla ci mbir alquran dana tudd baat bu lu bari naan wama allahu bi xaafilin ma taamaluun ne li am solo da nga war a am xafla ci buñ bëggee tudd nit ku baax di wax ci moom loo xam ne yëllut neen loolu na nga ci am xafla na nga ci ñàkk paal bu mel ne yëgoon yi ñi ngi wax sax bul ca bokk soo gisee débat boo xam ne dañuy tudd ay nit ñu baax di teg seen der lu rafetu daal na nga ci ñàkk paal lool mel ni ku yëgul ni ñi ngi wax ba ci sa yoon nekk mooy wata xaafal na nga sàgganlu ba mel ni ku amul soxla ci mbir ma mooy an umóorin ci ay mbir yu mel noonu innahu ndaka loolu kat innahu ndaka lay mbir lam yafus texewut bil hamdi ci cant illaa man kudul koo xam ne xafala ñàkk na paal mooy sàggan la bañ a faale loolee ñuy wax ci ay nit ñoo xam ne rafetut soo ne illaa man àqala comme ni mbindi fi nag mooy illaa man dara koo xam ne xaqala xellu na daane laysa yaxlul maru min diddin wa in xaawala al uzlata fi rasil jabal laysa yaxloo du wéet mukk almaru cam si min diddin cib safaan kenn ku ne am na diddam mooy am na ku la contre koo xam ne sam noonu la na loolu benn nit ñekk ko koo gis rek am na didd am na ko ko contre carré ci mbir noonoo ko daane wa in xaawala ak doonte sàkkoon na sax al uzlata berogo fii rasil jabali ci bopp doj bu doon nit koo xam ne daa bëgg a bàyyi ñëpp ak lépp ak fépp dem bero ci àll ba ci montagne sax neen du tee mu am noonu waaw daane nag mil na nga jeng anin namaami walis rambaaj rambaaj bul ko def bu la ci kenn dugal wax jurhu na nga ko tung mooy na nga tungu tam koy rambaaj bul rambaaj te bul déglu koy rambaaj daane kat xamal ne fa ma balaxa jottaliwut almakruh la ñu sib illaa man du dul ka nga xam ne naq la toxal na wax ja suñu dikkoon ne la diw saaga na la moom mi la ko wax rek moo la saaga ki la ko jottali rek moo jëf-jëf ci moo tax ne fa ma balaxa jotalut almakruh la ñu sib illaa man lu dul ka nga xam naqala moo toxal wax ji bandil ku dikk na diw de lam la waxal fee boo ko déggee daal ciy jaar moom mi la ko wax dong la ko wax booy weere ngàdd ko moom te xam ne moo la wax ji daane daari na nga wëndee leen teg jaara soo i dëkkandoo bu ñaaw ay jëf dëkkandoo bu ñaaw aw doxalin nee na nga wëndee leen teg moom bi sabari ci muñ mooy na nga mudaaraat ak moom na nga maslaa ak moom te muñ waaye nag wa in lam tajid ndéem amoo sabran ak muñ kon fa maalu màgga axlaa neexal na an naqala toxal ga
an noqala tuxal tuxu ga ne su fekkee yàlla dafa def mënoo muñ nag kon nee na amul lu tane ci yow nga tuxu bàyyi ko ndax léeg-léeg tuxu neexal léeg-léeg nga nekk ci biir mu naqari nga tuxu dem faneen mu neex soo amee dëkkandoo bu bon daal nee na muñal maslaal ak moom ci muñ soo munta muñ nag nee na dara tanewu ci tuxu su boobaa jaanib na nga sori as sultaana buur bu dëng as sultaan mooy ab buur rek mooy borom doole joo xam ne du maanduwul wax dar na nga moytandiku bat soo am congam waaw nee na borom doole ju ragul yàlla na nga ko sori tam moytandiku am congam ndax du xaj ci yow moo tax mu teg ci ne laa tu'aanid bul noonanteeg man koo xam ne isa qaala ne wax na faala mu jëf bul noonanteeg borom doole joo xam ne lu mu wax def ko isa qaala ne wax na faala mu jëf mooy koo xam ne bu ne dinaa dal sa kaw rek dana dal sa kaw waaw ne loolu bul noonanteeg moom borom doole buy dal ci kaw nit da caa war a dale yërmande gisoon naa borom doole àddina ju yàlla teral te defaloon ko barke buy dimbali nit lee daan teemaa dal ci kawam buñ ne ko diwli dafa xaw a sonn lool waaye jamono ji sonn na lool mel ne na aajoon ndimbalu daan kon teeñoo dal ci kawam waaye loolu lay wax teeñoo dal ci kawam nga xam ne dal ci kawam mooy bett ko xéwal goo xam ne day doy waar waaw teeñoo dal ci kawam loolu suñ Mbàkke moo ko daan def suñ Mbàkke soxna loo waaw ñaare bëggee buñ ko waxee nit ci coono bu mu nekk wala bu ñu ko rek naan waaw moom kat dañoo war a dal ci kawam kon nga xam ne dal ci kaw googu moom doo ko rëcc mukk waaw waaye nee na borom doole jox ne moom dalay lu mu wax def ko te bu bëggee dal ci kaw du dal ci kaw dalu yërmande nee na bul noonoon teeg moom laatali bul méngoo alxukuma àtte ba wa inhum ak donte ñoom sax sa aloo ñoo demande loolu ñoo ko sàkku raxbatan ngir xemmim fii ka ci yow waxaalif te nga wuuteeg man koo xam ne asdala yedd na la ci loolu nee na ab àtte bul ko méngoo buñ la bëggee fal qaadi bañal am na poste yoo xam buñ la ko bëggee jox naan yow dañ la bëgg jiital nga nekk njiit di àtte nee na bul ci dugg bañal donte ka sax nit ñi nee na ñoo la wóolu tànn la ngir nga bëgg ko def ndax nee na inna nisfan naa si ndek genn wàllu nit ñi a'daa'un ay noon lañ liman ñeel koo xam ne wulu yi méngeef na ko al ahkaama àtte ya waaw nee na genn wàllu nit ñi ay noon lañ ci képp ku ñu fal muy àtte ci mbir daal ne te haza lii kat bu ma koy wax in adala neem maanu la bi àttekat bi maanoo laa ne booba laa ne genn wàllu nit ñi ay noonu la ñuy doon ci moom bi mu maanoo bi mu nekkee àttekat bu maanu di àtte dëgg booba laa ne genn wàllu nit ñi ay noonu la ñuy doon ci moom nga xam ne bu maanul moom waxaaluñ ko ñëpp ay noonam la ñuy doon daane faxwata moom sax qaadi boobu àttekat bi kal mahbuus dafay mel ne ku ñu tëj rek xan la zaati yi walis ay bànneexam doo am xaafiye daal doo nekk en l'aise da ngay xat tout le temps waaw da ngay mel ne ku ñu tëj rek dox sa digganteeg say bànneex daan ne wakilaa kaffayhi te bu mu ci ñaari tenqam tooxal def na ko ngëx mooy def na ko ceene fil xasri ca bisu pang ba muy ëllëg yowmal xiyaam te ne ëllëg yowmal xiyaam danañ boole ñaari loxoom yeew ngir war ko àtt ci lu bari loo xam ne doon na ko àtt ci diggante nit ñi te xamuñu àtt na ko ci yoonam dit ndax àtt ba jël retraite te àttiwoo lu wër te àtt jafe na lool waaw waa ja nga xamee ne dañoo jàppoon mbokkam ñoo amoon kuñ doon dem ngir mu defal leen intervention ca àttekat ba ma dégg góor ga man maa ko teewe ma dégg kañ demoon nga xam ne maanaam moom moo war a dem ca waajee àtte ngir wax ak moom mu def ca jàppandal dama dégg waaji ne ko fi mu ne nii kat ki fi ñëw day ko bees maanaam ki fi nekk fan yi day ko bees te bokkut ci yoon wi waaye xanaa ñu bàyyi bu dimanche rek ñu wut ab lim ci ay ganaar fekk ko këram ma ne ci yooyee ganaar ko ci añ alquran wax na ko sammaaxoona lil kasibi akaaloona li sooti dañuy déglu ay fen tey lekk neexal nga xam ne waa ji buñ ko yóbbulee ginaar yi këram rek boo fi ne mooy leen waa baax na dana baax waaw kenn mësta dégg loolu moo tax mu ne ëllëg yowmal xiyaam danañ jël ay loxo mel ne ko ko ceene daane inna li naqsin wa istishqaalin fi lafzati alqaadi la waxdan wa masal nee na inna li naqsin ndaka ak ñeel na ak mànkite wa istisqaalin akuk diis fi lafzil qaadi ci baatub alqaadi kon la waxdan nekk na ca ak waar wa masalan akum misaal exemple
nee na alqaadi waxuma la jëmmi ni mu doy waar doonub àttekat waaye lafz bi rek muy baat bi tekki àtte muy alqaadi rek naqs daf ci am ndax maqsuura dañ cee dagg dara ba noppi istisqaal mooy baat bi dafa diis moo tax ne baat bi rek bi tekki àtte rek moo njëkk a garaaw waaw moo njëkk a làmb loo xam ne wax mi ngi ci mën nga cee waaru xam ne mbir mu dansé la masal mën nga cee joxe tam exemple daane kon laa tusaawi bul yemale mukk lazzatul xukmi bànneex bi nekk ci àtte bi maa ca la nga xam ne zaaqahoo mos na ko almaru camsi isan azala ndeem folliku na almaru camsi isal maru ndeem camsi in azala folliku na nee na bànneex bu nekk ci àtte bul ko yemaleeg mukk la nga xam ne àttekat bi dana ko mos ci wextan ci ginnaaw bu folli ko ndax falu gu ne folli ko ciy topp te bu boobaa dana ko réccu dana xàtt ci moom bis bu folli ko daane fal wilaayaatu xeeti pali ci boppam sax wa in taabat donte teey na sax li man ñeel koo xam ne zaaqaha mosto ko fa summ tooke ja fii zaakal azal nekk na ci googee lem nañ xam ne bu dee lema tooke nga ci biir leen xeeti pali yépp ci am xeeti pal moom pal gu mëno leen bu neexee ca borom ngir lam ci am ca baat neex itam akum noof laay nga xam ne ba tey rek tooke lem la goo xam ne tooke nga ci biir am na lu ne ci biir lu matam mooy tandiku daane nasabul mansib sampuk pastu yi maanaam falu gi ngay falu ci pastu yi nee na moom awha doye dal na jësadi yi sama yaram moo tax ñu ne moom dafa mas a falu la su ko mas a def xaadi yi mu ne nekk xaadi yi rek ñaari mbiri ngi ci mu ne nasabul mansib bi samp gi ñu lay samp ci pastu bi rek nee na awha doye dal na jësadi yi sama yaram mooy sonal la sama yaram man dèjà sama yaram képp man dàcc naa waaw wa anaanii te bokk na ci sama coono itam an mudaaraati safali mudaare gi nga mudaare ak nit ñu suufe ñi ak safal mooy nit ñu ñàkk ñi dara ñu suufe ndax nit ñi nga xam ne dañoo suufe amuñ xaalis ku ci mbokkam def problème bañ tëye ko dañuy ñëw di leen liwaayu rek da ngay sonn guddi war a nopp lu ñu naan diwalay seet nga génn maan suñ jarbaat bi daa def nangam mën a bëggoon rek nga dimbaliñ ci nangam nga xam ne yow aka yir gi ngay aka yir nit ñi ñu leen di wax di bëgg nga tinu leen rek coono bi way niw doole yi rek ni ngay jaxasoo ñoom coono bi ñu ci jëlee rek nee na jéggi na dayo nee na doy na waar moo dama ne xasir gàttalal al amala mébét yi fi dunya ci àdduna kon tafus da nga tuuf fa dalilul aqali tegtalub xel nag taqsirul amal mooy gàttal say mébét wax na dëgg waaw tegtalu xel dëgg mooy wàññi say bëgg-bëgg baax na ko